أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى عليهم وعلى إمامهم وأفضلهم سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه المهتدين بقي جاكر لونيون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñewat nañ tay ji ci jotaayu gëssu bi ngeen tam am ak kaddu diini ji té diko amé fi ci deux estivi tay ji kaddu gi di yëkëti kaddom di leen ndokkel ci jaamu yalla gu reey gi ñu joggé di tabaski di ñaan borom bi tabaaraku taala mu nangul ñuko di ñaan borom bi tabaaraku taala mu may ñu ñu fekké ko ay yoon yoon tam and ak wër and ak jam andak natangi waye duñu mëna yëkëti kaddu gi luddul dañuy massaw di jaalé képp ko xamné am nga mbokk mu dess falé ci makkatul mukarrama té loolu ñëpp la ndax ni sénégal tédé fufi fukki sénégalais faato rek sénégalais bu nek am nga ci mbokk nonu la réew mi tédé kon ñi ngi jaalé sénégalais yépp mbokk yi nga xamné ñoo wañé ku feulé ci arabie saoudite di ñaan borom bi tabaaraku taala mu nangul leen ndax ñoom bu leen nangulé seen affaire baax ndax ko xamné da nga waccé arafa jaar musdalifa jëm muna jëm bëgg dem sanni ji jamra yalla dogal nga faatu loolu lu neexal layla kon yalla na yalla nangul leen ñi ngi leen koy jaal diko jaal njitu rew mi di len jale itam kilifa diine yi di len jale imam yep ci turu imam yi ndax comme man ma jité ligue des imams et prédicateurs du Sénégal ku wax Sénégal wax imam yi kon imam itam ñi ngi len di jale mbokk yoyu nga xamni ño wañé ku feul ci mak di defal ak di dalal seeni mbokk di len massaw seen mbokk direct ñun ñep suñu mbokk lañ waye ñi nga xamni ño len gëna jégé xew xew bu metti la waye nak ñi ngi len di dalal di len wax ne ab julit mom lu metti dana ko dal te bu ko lepp metti dalé man na yek ne metti na waye waru ko nakari nak dogalu yalla dana metti waye dogalu yalla du nakari julit kon liñu dal metti na waye nak nakari wuñu ndax yalla moko dogal gem ne dogalu yalla itam du fank nak ñu xol tanku borom ndax dogalu yalla itam du dak responsabilité dogalu yalla du té am ku sabab dogal bi koku tam amna responsabilité ci dogal bi kon danañ gëm né li xew yalla ko dogal wayé du té nak ñu ñaan ñu situer les responsabilités bu fekké né amna njumté njumté bobu ñu bañ ko baamu wat benen yoon ndax njumté la bo xamné la ca juddo ci ay jafé jafé lu bëré bari la kon ñi ngi ñaan ñi lolu yittel ñi muy seen liggéey moo xam xew xew yi xewoon ci biir réew mi la te mooy ay julit ñu waajal dem Makka ba dem des ñu dem ba aéroport ñu am gàllankoor loolu lu métti la loolu itam ñi ngi muy yitteel war nañ koo gëstu ba xam lan mooy sababu loolu ba du amati waaye la la xew ca Makka itam du lu métti lu war a mat junni nit am ci ay jafe-jafe diggante ñi ci faatu ak ñi ci gaañu loolu itam lu métti la loo xam ne ñamu yitteel dëgg dëgg war nañ koo gëstu ba xam lan moo ci responsabilité ak ñan ñoo ci am responsabilité ñu taxaw ci beneen yoonee lu mel noonu bañ a am kon ñi ngi jaal ñépp di ñaan ñépp nag ñu dal bañ cee caalit bañ cee wax lu ñu leen di xeebe bañ cee wax lu leen di jural bakkaar ñu nangu ko ni mu demee waaye nag ñu gëstu li ko sabab ba jëm ko fank benen yoon mu bañate amati waaye nag ñu bàyyi wax ju bëri ji bàyyi wax yu ñaaw ji bàyyi ñaaw njortu gi bàyyi yu bëri yu mel noonu ndax julit amul droit bu xew xew xamee amee mu ne tëll na matta ga damm na ba wax ca lu koy jox bakkaar wala mu def ko ci kon ñu loolu ñu ngi koy ñaan ñëpp bu loolu jàllee tey insha allah dañuy ñëw di indi beneen tënk ci wàllu finance islamique xam nga yàlla dogaloon na émission spéciale yi ñu leen doon defal ci biir koor gi ren dañoo tànnoon ñu def ko
ci li ñu tuddé finance islamique mu nek ben xam xam bo xamné duma wax né bu bess la waye bess na ci nopp nit ñi bo bess na ci fabaat gi ci fabaat gi ñu teunkon ci ay teunk yu am solo mbokk yu bër rafet luko ma ñew tay ji di indi teunk bi nga xamné inshallah mo ci mujju ci walu gogou té moy jikko yi nga xamné ñi def finance islamique war nañ ko am ndax finance islamique ñepp mënuñ ko def ndax baat islamique bu mo tax kon finance islamique deug kikoy réussir deug moy julit bi wala bok ku am jikoy julit kon lolu lu ama am solo la lolu mo tax teunku bindu tay bi inshallah dana nek teunk bo xamne bo am solo la kon woné won nañ lu bari ci li aju ci finance islamique mo xam wax lan moy finance islamique mo xam wax lan moy banque islamique mo xam wax lan moko woutale ak yenen banque wa mo xam wax yan jumtukay la finance islamique di jefandiko ba man fe bayyi riba bi nga xamne mom moy toke bi nek ci banque classique bi tay nak ñu ñew inshallah di len indil ay teunk yu aju ci jikko yi nga xamne mom la ki def finance islamique wara am jikko yoyu bi ci ñeek moy taqdiru qimatil waqt moy kuy def finance islamique war nga fonk waxtu mom ñepp la war fonk waxtu mom ñepp la war kep kuy nit war nga fonk waxtu ndax importance bu waxtu am mais rawati na julit bi waye rawati na ki nga xamne day liggey ci finance islamique xam ngeen ne element wu civilisation ñett la mom malik bennawi ñetti ci ñetti tombe wala ci ñetti element la ko teunk element wu civilisation wala renaissance malik bennabi bind kat bu mag bobu bind katu julit bu mag bobu da ko teunk ci ñett yef moy nit ak environnement ak waxtu wi mu soxla ngir influencer wala agir ci environnement ba jour développement kon waxtu dafa nek ben ci ñetti element yi nga xamne moy tax développement am ci am rew kon rew mo gis fonk ñu waxtu xam nga ne rew momu mën ta développer mën ta jëm ci kanam kon ci liggey ci banque islamique lim wara ñëk bayyi xelam moy respecter waxtu moy fonk waxtu borom bi tabarak wa taala ci ay ay yu bari min cey giñ ci waxtu giñ na ci guddii giñ na ci beccëk giñ na ci takusan giñ na ci ngon giñ na ci heure yépp borom bi tabarak wa taala giñ na ci fajar loolu yépp limuy tekki moy importance bi nga xamne waxtu da ko am yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min ñuy netali ne amna juroomi laaj yo xamne ku dem bis bench bala nga def dara dañ la ko laaj te sa suba te moy lay top ci gannaaw laaj yoy ci teranga wala toroxtani mi ngi aju ci réponse yi nga joxe ci laaj yoy bok na ci an umrihi fima afna an umrihi fima afna wa an amalihi madha fa'ala bihi wa an malihi min ayna iktasaba wa fima anfaq wa an jasadihi fima abla yonti yalla muhammad neena bu yowal khame yalla danañu laaj juromi laaj yo xamne ku ca amul moyen do jall bok ci laaj yoy sa dund gi ci lan nga ko passé ci lan nga ko jéxal an umrihi fima afnahu sa dund gi ci loko jéxal te ku wax dundu wax ay waxtu wax ay bis wax ay at wax ay minute wax ay seconde kon dund gogou bu yomal xamé fokh nga wax ci loko jéxal ban temps bi nga amone bu dulugo ci at temps bu gudd la temps bu gatt la da nga guddone fan da nga gattone fan lu ci am solo moy temps bi nga amone pour nuko ci adna bi da nga wax sa dund gogou lo ci def imam bukhari bindna hadith bo xamne yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam daf ci wax ne ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas as-sihhatu wal farag yonti yalla muhammad neena ñaari xewal ngi ni yo xamne ñu bari ci nit ñi dañ ci trompé wu dañu trompé dañ leena daf leena trompé ñaari ngi xewal ngi ni yo xamne ñu bari ci nit ñi dañ ci trompé wu ba jëfëndiko wuñ ko nañ ko warona jëfëndiko ba mu joté moy wër ak jot wër ak jot
kon wir xewal la waye ak jot tam ak xewal la yonent bi neena ñu bari ci nit ñi dañ ci waru dañu waru ci ñaari xewal yoy moy ñaari xewal yi dañ leena nax ba tagok ñom te jarño wu ngel moy wër gi yaram ak jot ñu bari ci ñun heure biñu wéré mana fagu tiaba mana fagu luy jariñ sen bop jariñ sen njabot jariñ sen xet jariñ sen rew duñu jëfëndiko wër gogu ci lolu dañuy dem ba wéré di dablen ñuy reccu ñu bari ci ñun jot giñ amone ci xam liñu réré jot giñ amone ci def liñu xam jot giñ amone ci taxawu sen bop taxawu sen njabot taxawu sen rew taxawu sen aduna biñ bok ak nit ñi ñu bari ci ñun jot gogu dañ koy yak diko foyé ba mu jall su ko défé ñu door rek ñu bari ci ñun xam nga surtout rawati na sénégalais mom dafa am culture yak waxtu sénégalais mom dafa am culture yak waxtu yak temps suñu culture la malheureusement lolu motax moy firndel li tax ñepp di jëm ci kanam ñun ñi déllu gënaaw xam ngeen ni ñun dañuy déllu gënaaw wax dëgg yalla té ben mandarga dong doyna sëkk ci né sénégal la ngi déllu gënaaw moy sénégal day gën di tilim dëkk yi dañuy gël di salté mbali day gëna bari ci réew mi lolu rek doyna sëkk natukaay pour xamné dañuy déllu gënaaw at mu jot ñuy gën di tilim at mu jot ñuy gëna bari mbali at bu jot ñuy gën di salté kon dañuy déllu gënaaw kon liko bok ni ci liko firdel moy culture biñu am ci yak waxtu nga xamne ñun dañu def ni waxtu dañ ko wara yak ñoo nga gis même koor gi bu ñewé dañ nan dañuy dakki koor moy dañuy fexé ba koor gi ba ciugu koor gi jeex te duñ ko yek wa nga gis ñun ñepp ñu bari ci ñun buñu démé ba retraité dañuy créer lu ñu tuddé grand place moy bërepp bo xamne dañ fay yaké waxtu nga xamne da ngay dem pour yak fa waxtu pour waxtu yu passé te do ko yek kon lolou lu graw la lo xamne kep kuy liggey ci finance islamique war nga ko bayyi xel xamne nit julit amul droit yak waxtu amul droit yak temps su ko defé bo nek ci banque bi nga jël sa temps bi jëfëndiko ko le maximum possible do fa nek di naxassane di dem ak dik di yak waxtu di tiaxan di téléphoner di kaf di fo waye da ngay jël temps bobu nga utiliser ko pleinement lolou bok na ci charte yi nga xamne mo ñëk ci charte yi nga xamne ku bëgg liggéey ci finance amique dang ko charte wo te moy da ngay xam lan moy valeur waxtu ñaarelu jikko bi nga xamne ku bëgg liggéey ci finance amique te sa liggéey ci amal ndariñ finance amique moy da ngay def at-tahalli bi sabr da ngay yaatu dënn kuy liggéey ci finance amique da wara yaatu dënn ya tuddeun ga ñepp la war rawatina ab julit waye nak comme tombe bi lañ wax moy ki liggé ci finance islamique war na nek ko xamné day yaatu deun ndax ko xamné ñepp lay dikkel té ñi lay dikkel duñu bokk fuñu joggé duñu bokk nuñu xéyé duñu bokk mentalité buñu ñëwé duñu bokk information yu ñu am té ñepp kenn ku ñëk bu ñëwé ci yow da nga wara dalal dang ko wara dalal xélam ba lam doon wut ci yow bu ko amul itam du la méré du méré banque bi lolou ko amul jikko munu ko lolou ko munta munu ko motax borom bi tabarak wa taala di wax ci sourate luqman aya fuka djuroom ñaar wasbir ala ma asabaka in dhalika min azm al umur yow mi liggey ci banque bi na nga muñ li le client yi tek ci ay ciono kaddu yu nakari yi lay wax jalgati gi ñi lay def nang ko muñ ndax ku munta munta régler ben problème muñ moy taxa réussir mission yi nga am kon ki liggé ci finance islamique dafa wara nek ku yaatu den alquran wala nak jizan allazina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu yalla neena ku muñ yalla neena ku muñ kon bo nek ci banque bi té nango muñ da nga am réussite ndax sa liggé dana jaar yoon da nga mëna sa banque sa caisse gi nga nek fenêtre bi ci nek dana développer client yu bari dañuy sawar ñew fofu client yu bari dañuy sawar denc fofu xaliss client yu bari dañuy fa sawar lepp xaliss sawara fay caisse gi
soqaliku bu ko defé banque bi islamique bi ci bopam soqaliku bu ko defé économie réew mi yépp soqaliku su ko defé réew mi naat ñepp am luñu liggéeyé xaaliss bi fi nek duñu jox ko nit ñi ñu liggéeyé ko lolu likoy mayé moy ñi nek ci banque islamique bi nek nit ñu mëna muñ ñu yattu dañ yent yalla muhammad sallallahu alaihi wa sallam mi ngi yému ci jikoy julit ndax jikoy julit muñ kat lay doon yent bi na ajaban li amri al mu'min إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إلا للمؤمن لطف إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له إمام مسلم وبن حديث بابو نحديث بيرله ينتبهنا من دال ما يمو تب جلد من دال أب جلد يمنا ñu mo mel dañ ko ne lutax julit yëm la mu ne ko xamne bu nexé nga sant yalla am tiabo bu metté nga muñ am tiabo lolu julit rek ko man kon julit day yaatu deun day muñ day nango encaissé waye nek ci banque islamique bi ne dang nakari deret do kenn du la tuddu do amul sa tontu du nex ku la laaj do ko wuyu bokoy tontu du am lu ko leer do dang ko jël sa temps yakam do lolou dal mom kep ko xamne mom nga jikko bu fekke man nga jariñ société bi feneen itam mun lo koy jariñe fi nga xamne moy finance islamique yant yalla muhammad wal sidna ali radiyallahu ta'ala anhu sidna ali radiyallahu ta'ala anhu bamuy orienter ashash ibn qais ben gouverneuram la def ne ko in sabarta جرى عليك القلم وأنت مأجور وإن جزعت جرى عليك وأنت مأزور دفنكو سوفك دنعيات دن يالا دغل نكو تيو ليقو يالا دغل نكو لو دف دغل يالا لي أندل تدن نجلي بين التياب بوفك دنع قد قل دوتة ليالا دغل دنا أم تدوتة يبين التي بكار kon soy liggey ci bëreep so yaato deun da nga render service client yi ñu bindal la tiyabo so xate deun loolu dana tax client yi daw fa ngay liggey liggey ba yaq ñu bindal la bakkar kon loolu le sidna ali yobante won gouverneuram bobu nga xamne daf ko doon orienter ci walu sidna omar wax ne afdalul iddati as-sabr ala ash-shiddati sidna omar ne li gën ci nit dal moy bu ne tel nga baña wax ne mat ga damuna comme ni mako waxe won legui ci ñun ñi nga xamne dañu am ay bokk yu wañeku ci acc kon ñaari ci ko ngi nonu yu am solo ci kep ku bëgga liggéeyé ci finance islamique ñettelu jikko bi moy at-takhalluq bil ihsan wal itqan at-takhalluq bil ihsan wal itqan na fexé ba li ngay liggéey jaar yoon nga def li nga man lepp ba liggéey bi ngay liggéey jaar yoon bu la yakamti yobbu ci nga liggéey lu jaarul yoon lu nek nang ko def nam wara de mel la wara jitu na jitu la ca wara top na top deug la na nga fonk waxtu mais yakamti bum la poussé ci nga brûler ay étapes bul brûler ben étape bul jox liggey koko warula djel bul sagane lu ndaw ba defina amul solo kon bok na ci jikko yi nga war am moy li ngay liggey nga def lepp li nga ban ba mu jaar yon yalla nga wax ci suratu tauba wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun yalla ne liggey len liggey bu rafet def len lu jaar yon li ngeen di def yalla tek ni ci beutam ak ub yonentam ak julit ni ndax bo nek ci ab entreprise nek ci banque di jelgati di liggey lu jaar yonentam bis tane ñew ñu découvrir ko rawati ne bu de ci finance sami nga xamne dafa am ben kurel bu ñuy tuddé sharia bot moy hay'a raqaba sharia nga xamne ñom lañu sas ñuy tek beut li xew ci banque bi ba xam mi ngi jaar yon wala deet mi ngi depo ak sharia wala deet kon kep te lolou ci finance islamique la am finance islamique
bokku na ci liko woutale finance classique finance islamique préalable la ci farata la ci ñu créé walé ben kurel bo xamné dañ koy sas muy top li xew ci banque bi diko tek beut ca tambali ba ca bir ak bu paré ba xam téguna ci yoon wala dét té tégu ci yoon moy lan moy deppou nak sharia wala dét kon képp kuy liggé ci banque islamique lu mu yag yag bis dana ñew sharia baat bobu jaar fa xol la nga doon liggé su féké da nga doon jalgati mu woné né li jalgati la li deppoul ak sharia té lolu limuy tékki moy yow nekk lo ko xamné mérito nga liggéel wootu julit ci liggé bobu kon lolu motax yalla wax né liggé len lu jaar yoon ndax li ngeen di liggé yalla ngi ci tek bat ak yonentam ak julit ni moy ñi wootu julit ni ci liggey bob yent yalla muhammad neena inna allaha yuhibbu idha amala ahadukum amalan ay yutqinahu yent yalla muhammad imam tabarani mo bind hadith bob na hadith weer la yent bi neena yalla da bëgg kuy jëlati liggey ci yeen mu def ko nam gëna rafeté ku accepté ti ab liggey ci yeen mu def ko nam gëna rafeté kuñ sasati aw sas ci yeen mu bay ko nam gëna rafeté lolu yent yalla muhammad moko wax hadith bo xamni imam tabarani mo bindé na hadith bi biñu laaje yent yalla muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ci hadith bobu ngeen min te imam sidna umar datliko anil ihsan bañ accé ci lu ñuy tuddé al ihsan té jibril laj ko lan moy ihsan ganna bi mu ko lajé lan moy l'islam laj ko lan moy iman bam accé ci lan moy ihsan daf né ko anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa inno yarak ihsan moy ngay def sa liggéey parce que baatu ibada ganna yaatu julli ak wor ak dem makka julli ak wor ak dem makka moy jaamu yalla gi nga xamne dañ ko sas kenn ku nek ci ñun waye ndar keppul jaamu yalla moy lepp lu julit bi def te mo xam digeunte mak boromam la wala digeunte mak jaamu yalla yi bu ca yene deggal yalla lolu mo tuddu jaamu yalla kon anta abudallah moy nga def sa waru gar nga def say waru gar mu melni yaangi tek beut yalla anta abudallah moy nga deggal yalla ci lepp li ngay def nga deggal ci yalla defé ko nang ko wara defé bam melni da nga tek beut yalla bam melni da nga gis yalla mu tok ci sa kanam mune so jappé né mun do gis yalla ndax gis yalla xajul ci yow nga gëm né yalla mom mi ngi lay gis nga gëm nga yalla mom mi la gis lolou mom ñepp man nañ ko ndax nit ki man na baña yegg yalla man na baña yegu fuglu yalla ci mom man na baña yegg man na baña gis yalla ndax gis yalla xajul ci nit fi ci aduna ah al-akhirah mom yalla dig nañu dañ ko gis xamna ne bu al-akhirah su nécessaire ñu gis ko danañu mettre ci condition yu tax mu xaj ñu man ko gis waye fi ci aduna condition yi nga xamne ci lañu nek maître may yi ñu mën ko gis gisu beut la bëgg wax gisu beut la bëgg wax kon waye su fekke mënu ko gis ci beut tam war nañu am ngëm bu ñu may ne mom mi ñu tek beut su ko defé danañu mëna def lim ñu sant ni mu gëna maté ndax mi ngi melni képp ku am kilifa gum wék kilifa gëga sant ko liggéey bu mat ba paré tok ci kanamam namuy samonté liggéey ba jaar yoon ba kilifa am kontam ci mom nonu la ab julit wara mel ci leppam ndax bu fekke amulo kilifa gu la meuna top ci temps yeb ci espace yeb di la tek beut am nga kilifa kilifa yi moy borom bi tabarak wa taala mi nga xamne mom temps conditionné wuko espace conditionné wuko fo nek ma nga fa and ak yow di la tek beut lolou limuy tek moy bo nekke ci banque bi di liggey su fekke ne kenn contrôlé wul itam bu fekke ne japp nga ne li ngay def du feñ itam sa digënté ak say borom moy tax nga def ko ba mu jaar yoon loolu lu am solo la kon
la yaqudanna antum salasa wala sidna amar neena sidna amar radiyallahu ta'ala anhu neena la yaqudanna ahadukum an talab rizq wa huwa yaqul allahumma rzuqni wa qad alima an as-samaa'a la tamtiru dhahaban wala fidda wallahu ta'ala innama yarzuqu an-nasa ba'dhum min ba'd kon nit ñi liñ wara xam moy ñun ño wootu yalla ci fajj soxlay jaam ñi nit ñi liñ wara xam moy soxlay jaam ñi am te bëgg mu faju yalla du ñew diñu ko fajal ndax mom upp na lool ndax bind nañu té bimu ñu bindé man nañ loolu motax ñun la sas ñu taxawu ci fajante suñuy soxla kenn ku nek ci fa nga nek da nga wara yegg ni ñepp nga fa nekkal ndax fa nga muñta nek ñeneen la fa nekkal mu ne kon nak bu fi nek naan yalla na ma yalla may wërseuk di sentu yalla fajj sa soxla té do def dara do faste xanc ak morom loolu yab yalla la loolu fola bëgg tedd té do liggéey fola wala jalgati rahmatullahi alayhi sayyid abdul ahad da daan wax ne ku bëgg aduna da ngay nango liggéey ku bëgg alakhirah da ngay nango jaamu yalla fi ku fi bëgg tedd da ngay liggéey so bëggé tedd taranga ju mat taranga jul la lew da ngay nango liggéey bo liggéeyul bo fi teddé tam taranga ja du la lew lew la té la nga jël lew la man nga fé tedd té taranga ju du la lew taranga ju lewul nak du am mucc ku rafet du am mucc ku rafet kon fi ku fi bëgg tedd da ngay nango liggéey ndax taranga fi kenn ku nek ci ñun moko amal moromam motax borom bi tabaaraku ta'ala sidna umar radiyallahu ta'ala xamal ñu ne du mom moy wacc di fajj suñ soxla yi kenn musta gis ñu ne dem leen tataani yalla jangi taw wurus wala khalis yalla yu du taw wurus du taw khalis wurusa khalis fi la nek ci sursi te dafa jaxassok leneen ludul su ludul wurusa khalis ku ko bëgg jarño dang ko genné famu nek takalé ko lamu tak ba man ko jarño lolou nak nit koy def bu ko nit deful kenn du ko ko defal kon lolou lu ama am solo la lu jara baye xel la kon il faut nit ñi nango liggéey té li ñi liggéey ñu liggéey ko liggéey bu rafet amna ci borom xam xam ñu wax né ij'al al ijtihad ghanimata sihhatik wal 'amala فريضة فراغك فليس كل الزمان مواتيا لك ولا ما فات مستدرك من دفل غور غورلو مويسا اوكيباسيون تي جامونا جيغا فيري دفل غور غورلو مويسا اوكيباسيون جامونا جيغا فيري defal liggey moy sa farata jamono ji nga fexé ndax ñaar yoyu du jamono ju nek lañuy and ak yow lim bëgg wax moy jëfëndikool sa wër gi ram gi jëfëndikool sa temps bi ci jamono ji ngi ko amé ndax duñu sax duñu yagg kon loolu lu jar baye xel kon ñettelu ñetti jumtu kay ngok ñetti jikko ngok yo xamne kep ku bëgg liggéey ci finance islamique fokk nga jikko ko ñentelu jikko bi moy al iltizamu bis sidq ku bëgg liggéey ci finance islamique da ngay deggu deggu nak mune al qawlu bima yutabiqu al haqiqa دون زيادة أو نقص نانا دغو موي جيف واخ لو دبوك لي ام تا دو تا دولي دو تا واني بولا نخي غانا دغو موي گم موي واخ ليغا گم تا ليغا گم نيك لي ام دغو موي واخ ليغا گم تا ليغا گم نيك لي دغ su fekke li nga wax moy deug te geumuloko deug wo so geume li nga wax te li ngay wax amut
deggul degg wo kon ñaari chart la moy da ngay wax li nga gëm waye day fekk li nga gëm nek degg ñepp la war ñepp motax ki moy borom bi tabarak wa taala yalla nga wax suratu nisaa wa man asdaqu minallahi haditha ana kan mo gëna degg yalla yalla daf ñoo santu degg gëna bi mu deggo ba paré ñepp la war rawatina ab julit rawatina ku bëgg liggéey ci finance islamique mo ko yonent yépp ñoko def fala nabiyun lahu kizbatun qatt amul ben yonent bu ma sa wax luddul deug musta'am yalla ngi wax suratu maryam wadhkur fil kitabi ibrahim innahu kana siddiqan nabiyyan dulit ni kan moy ibrahim ne len ku degg won la lu jitu muy nek ab yonent eskay yalla ne yonent yalla muhammad wa dulit ni kan moy ibrahim lo kampi wax len ne nekkon na ku degg lu jitu muy nek ab yonent ndax yonent yalla ibrahim dagn ko wara nuru motax alquran yalla ne yonent yalla muhammad ci alquran waxal dulit ni kan moy yonent yalla ibrahim lo yakamti ci teunk ay jikom bul fatte jekk bi upp solo ci jikom moy dafa deug won lu jitu muy nek yonent mu wax ci sourate maryam batay wadhkur fil kitabi isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya waxal julit yi kan moy isma'il ne len lum ma sa wax def ko lum ma sa digge joxe ko te lolou da ko jikko won lu jitt yalla diko yonni gena bi mu nekk yonent mo maryam batay ay juroom fuk ak juroom ben wadhkur fil kitabi idris innahu kana siddiqan nabiyyan waxal julit yi kan moy yont yalla idris ndax dañ ko waro nuru lo yakamti ci teunk ay jikom ne len nekkon na ku deggu lu jitu muy nekk ab yonent kon deggu charte la ci nek nit d'abord charte la ci nek nit d'abord waye nak bu fekke ne da nga nek nit te deggu wo mom julit mom do ko nek te deggu lo kon da nga wara deggu en tant que julit rawati na bo beugé nek julit bo xamné da ngay liggéey ci finance islamique yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam motax ñu tuddé ku deggu ki as-sadiqul amin as-sadiq al-amin yent yalla muhammad moy ki deggu te wër ku deggu la ku wër la da nay ñew legi ci batu amana bi amin bi da na yent yalla muhammad ku deggu la waye ku wër la gis nga batu deggu ci lañu jëlé batu sadiq ku deggu ki batu ya batu deggu as-sidqu deggu ci lañ jëlé as-sidiq ki deggu ci lañ jëlé as-sadaqa bi firi sarax batay laaj nañu yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ayakunu al-mu'minu jabanan ayakunu al-mu'minu jabanan ndax julit dana ragal qala na'am yent bi ne julit bu pass passam dessé l'air man na ragal ndax da fay ragal da fay japp ne keneen ku dul yalla man nako lor ci ludul ndigalu yalla lolou moy djublu moy ragal ki koy def moy ki gem ne ku dul yalla man nako lor ci ludul ndigalu yalla wa ko koy ragal waye ki gem ne ku dul yalla munu ko lor ci ludul ndigalu yalla dana xamne te yalla du ko lor te amul sabab koku du ragalati ñu ne ko ndax julit dana nay yante bi ne naam julit bu pass passam leeru man na nay ndax nay ci febar yu bon yi la bok febar xol yu bay bon yi la moy ci kikoy def dafa wolul yalla ci li dess ci dundam gi dafa japp ne lim am ak sidew su ko ñaké torox
day japp ne yalla mi ko joxone lim am meunatu ko jox lu ci top kon bu joxe lim yor ñak lolou pass pass bu yaqku la motax yent bi ne naam bu fakke pass passam dess na leer man na nay waye ñu ne ko ayakunul mu'minu kadhaban ndax julit dana fen yent bi ne la julit mom du fen lolou nak lu daw yaram la daw yaram na lo ndax ñun fi ci suñu dekk bi ñu dekk ngeen balma fen mom graw fi ñun dañ ko légaliser wala dañ ko légiférer xawma nu en tout cas dal grawatu fen grawatu fi parce que fen du tax ken xeb la fi lélé sax mëna fen nek fi qualité ndax buñ né diw ku fin la da fay yew ci buñ né ñaar sénégalais bu né diw ku yew la wala ku ñor la lim ci djublu moy ku mëna fen la lu nek mën na wax ba gem ci ku ne mën na wax ba jaar ci sa kaw te wax ba jaar ci kaw nit ñi ku munta fen mun loko ndax nit ñi kenn mun leena nax te waru lo leen nit ñi dañu def ne mous moy ëpp nit ñi xel dedet mous du ëpp nit ñi xel mous moy mëna wor ndax ku xamne dang koy nax do ko mëna nax kep ku xamne li ngay wax du dëgg ci yow mu loko nax ko nax rek dang ko wor ko nax rek dang ko wor kon wax naxuloko nax dang ko ëpp xel mais dang ko nax ndax dang ko wor ndax suko woro ne waxulo deug do ko nax kon buñ né diw ku ñor la diw ku fin la c'est à dire diw ku mëna woré la moy ku mëna fen la yalla ñu yalla mussel té lolu man dafa jaxal ndax ñun bu féké né dañu bëgg nek ay julit fan yé sax dégg na ñu né sénégal ño gëna nek l'islam au sénégal gëna mat ci l'islam aduna bi dégg na ñu wax ko fan yé ci ben ndaji diiné man kéro dama tit té kiko wax kilifa la fena sax mo jité won jotaay wala ci ñi jité won jotaay wala bok mu ne senegal mo gëna mat diina ci aduna bi ak xama ba amu jottu nak laaj ko fum ko tek ba xeyna sax ñu mo ko na laaj ndax jotaay ba laajulon ma laaj ko lu mel non waye man dal jaaxal na ma ndax tam bu fekke ne senegalay wax deug yalla ñun ñepp nangu nañ ne wax deug mom bayyi nañ ko té yarant bi né jëk bu nek nit man nako bolé ak nek julli bam dess fen ba paré ñun ñëpp ñu nangu né wax dëgg yalla bu féké ñu sérieux lañ war nañu nangu né sénégalais yi wax dëgg bay nañ ko ba paré nak ñu gëna mat diiné ci aduna bi loolu lu jara firi la lu jara léral la xamna suma amé benen occasion dajé kilifa gogou dana ko laaj loolu mu firil mako man comprendre mako kon dal yalla ni yalla mussel ñu bayyi xel né bu fekke dañu sérieux ñun amnañ ay problème lolu moy li sérieux su fekke bëgguñu nax kenn bëgguñu nax suñ bop il faut ñu défaru il faut ñu bayyi fen fen mom day yaq day détruire aw kenn rawati na ci walu kom masna wax ci ben waxtaan wu ma amone fele ci aéroport ci walu économie islamique bokk yu bari japp ko diko bamu dama waxone Sénégal buñ ma lajone nan lañuy def ba mu développer damay wax autorité yi ñu yilif ñu def campagne nationale bo xamne liñu am ci moyen yépp dañ ko ci def pour sensibiliser l'islam sénégalais ñu bayyi fen mané buñ défé 6 mois yo xamne rew mi kenn fenu fi rek Sénégal développé parce que développé li tax muy développé moy day am décollage économique moy secteur yépp da nañu départ ba ñëpp yékku njang mi dana dox ba ñëpp yékku santé bi dana dox ba ñëpp yékku mbay mi dana dox ba ñëpp yékku industrie bi dana dox ba ñëpp yékku lepp rew mi dana décollé bép secteur bu nek ci rew mi dana décollé ba ñëpp yékku décollé na té lolu liñu koy may moy ñu am 6 mois yo xamni rew mi kenn fenu ci am ju bari ñu defon ré waye mbiru dama doon jangalé waye nak ba légui
lima wax gennuma ci ba legui yalla xamna ni suñu manona def sensibilisation bi mu laaj mobiliser lepp luy media lepp luy moyen de communication té lolou ña ci jitu di imam yi ak serigne ci ñu taxaw tém ci sénégalais bayi fenn yalla xamna né buñu défé 6 mois ñepp dañuy yek na réewu soppeku na ba ñepp yekku yent yalla muhammad sallalahu alayhi wasallam dafa wax né ci hadith bo xamné imam bukhari moko bind mu né inna sidqa yahdi ila al birr wa anna al birra yahdi ila al jannati wa anna rajula la yasduqu wa yataharra sidq hatta yuktab inda allah siddiqan wa anna al kadhiba yahdi ila al fujur wa anna al fujura yahdi ila an nar wa anna rajula la yakdhib wa yataharra al kadhib hatta yuktab عند الله كذابا امام بخاري مو بن حديث بوب حديث ور يانت يالا محمد نينا دغو داي يوبو تي ديف نيوب دغو داي يوبو تي ديف نيوب ديف نيوب داي تخ ادنا نيه الاخره نيه بو نييب جوبي رك ادنا نيه الاخره نيه fen day yobbu ci njubadi te njubadi day yobbu ci choono aduna alakhir kon suñu choono bi ñu dëkke diko jambat ku nek naan doxagul wala ñi naan doxul du dox fek jubuñu te ñun jubuñu nañ ko wax jubuñu amul ben côté boy ke geustu ludul njubadi nga fekk fa illa man rahima rabbi ludul ñu yalla yeureum sété len ci waye majorité bi yépp ci man lañ mel djubuñ kenn ku ne famu nek djubalu fa kon ku sentu njub fenen da ngay kaf kenn ku nek ci ñun fa nga nek djubalo fa kon ku sentu ku djubal fenen fa mu nek fi nga nekut da ngay kaf ndax bala nga sañe sentu fa nga nekul ka fa nek djubal fi nga nek dañ fi djubal te ñun ñepp kenn djubalu ci ñak djubal nak mën ta andak soppeku wala neex du neex ndax bëgguñ mu neex bëgguñ ko ñun ñoko bëggut nasta ko wax ci aéroport batay ci conférence buma defone ne heureusement bi dara doxut heureusement lolou du lu nit ñi tam ndax ñi jang tuap lélé ñu né xeyna oustad dam yaay dafa xamul lan moy heureusement mais malheureusement la bëggono wax dédét bëgguma wax malheureusement heureusement la bëggo heureusement bi dara doxul ndax bu dara doxone julit yi am problème ndax bu yalla né bu ngeen jubut dara du dox wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan su ngeen jubut dara du dox ñu jubadi ba pare mu dox kon buñu bu doxone ñu am problème parce que su boba suñu problème du yam rek ci aduna met ñi am problème pass pass moy ki ñu waxone ne bu ngeen jubul du dox waxul lu wër wa te yalla judul wax lu wër mutul yalla kon bu boba problème pass pass lañu am légui kon heureusement bi dara doxut ndax yalla mo né bu ngeen jubut dara du dox té ñun jubuñu kon dara dox yent yalla mohammed kon mo wax ci hadith bobu né njub deggu moy taxa def lu jub moy tax aduna neex alakhira neex sen moy taxa def njubati motax kep ku meuna fen leneen lu bon lu ne man nako def waaw ku man bo gisee yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam jikko yi wax yep mune julit man nako def bu sagan bi julit bu sagan mais fen mom parce que fen mom boko xasse def lu bon lu ne man nga ko defati soko baye tam lo beugete bayiko so baye fen jikko bu bon bo bagate bayi dang ko bayi kon
ñentelu jikko bi nga xamne képp ku bëgg def finance islamique dang ko wara jikko moy ngay def ngay liggéey li ngay liggéey nam gëna rafété nga fonk li ngay liggéey diko def nam gëna maté nam gëna rafété juroomelu jikko bi nga xamne ku bëgg def finance islamique fonk nga jikko woko moy al iltizam bil amanati moy nga jikko wo wër nga jikko wo wër najidu an al amanata mushtaqatun min al iman fala din lil fard indama yusaf bil khiyana mune batu amana wër ñing ko xaré ci batu ngëm ku gëm day wër wër nak moy safanu wor ku wërul day wor ku wër du wor ala annahu la din liman la amanata lah wa an wa in salla wa sam yanti ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam mo wax ci hadith bo xamne imam ahmad bind nako na hadith bu wërna na ngeen xamne ku wërul amul diine ku wërul amul diine même boudé wor même boudé julli ku wërul amul diine même boudé julli même boudé wor lolou moy tax nga mëna comprendre lutax sénégalais mëna julli mëna wor mëna té mak té dara dox parce que dañu wëru yent yalla mohammed sallallahu alayhi wasallam néna ku wërul amulo diiné même bo dé julli même bo dé wor daf man nga ci ték même bo dé mak nga gis sénégalais niñ foké dé makka dé makka dé lu bax la ndax ci ponk l'islam la bok wayé bo démé mak ba dé farata ji ba paré nak yenen yoon yi mom amna yenen xétu jaamu yalla yu ko mëna wootu nak yu ko mëna wootu yo xamné lég lég ñoy upp tiyabo dé mak gi ci bopam waye naka fekkone ñu bari ci ñun buñuy dem makka wutiya ba taxut motax lélé sax buñu amé torof torof ci dem makka gi daf ñuy metti lool ndax dem makka gi suñu bop ñu bari ci ñun suñu bop lañuy demal makka lima jublu ci suñu bop moy aada tax ñuy dem makka bu aada taxé ngay dem makka nak so ci amé torof torof rek mu metti ndax itam aada ji ngay jox ci gis ko ayom dana man tagona sa mbokki ñepp yegg na dem na sama nawli yepp yegg na tagona ba pare ma ngi ni dewma damay xaru man kay damay dem makre wala madie xana du jaamu yalla rek taw nga bëgg dem xam nga mbir mi lu neexa comprendre la ngeen bal maq rafet lu wuma li am mënu mako rafet lu ndax li am lu jaadul la ñumte la té war nañu top ba xam joomte bi ci kan la joggé moy wo nit né len ko bëgg dem makka na nga ñëw indi nangam ko ka ñëw indi loola nga ko waxoon nga sét wërgi yaramam ba mu app nga défal ko li wara def yépp ba dem dess nga né ko duma doto mëna demati loolu lu jaaduul la loolu warta mëna nek loolu warta mëna nek su nekké joomte amna té joomte bi dañ ko wara top ba xam ci kan la joggé kon rafetlu mais nak lima bëgg wax moy la jutto ca jumte ba ak comportement ya ca aju fofu la bëgg ñu waxtane ko ndax amna ci ño xamne xeyna namu warona woyefa ci ñom woyefu ko ci ñom ndax ñi nga xamne dem makka bi farata lañ ko jappo dañu demul pour def farata yalla ji xamnañ ne feek aguñ makka ji farata yi waru leen kon suñu amé galankor ci di digënté bi rek farata bi wacc na leen waye su fekke dem makka gi def farata bi taxulon waye samay dekkano xamne man dem na makka taxone ak samay mbokk ak samay nawle suma demul makka mu metti ma lool rek la bëgg wax lool la bëgg woné kon ñu bayyi xel lool kon lool ben parenthèse la bu mu ubbi won woné né julit day wër amat néna bo nafiq bo nafiq ndaxré xam nafiq lu naqre xam la motax yonti al muhammad sallallahu alaihi wasallam
bu len xamé tam da wu len feñal wala sax nga wax né amna ci ño xamné sax xamu len won yalla len xamone ndax tam nak ci liggéey bi la bok ñu jaxassé ñok ñu gëmul diiné ji té mëna yak ndax ñu sét ndax ñun man nañu défié ñoo ñu wala dé man nañu jaamar do ñoon lolu ci liggéey bi la bok ndax su fekkone liggéey bi ku ci bok rek da ko gëm kon day yomb trop waye jaxassé ñok ñuko gëmut am katanu yak ko nak lolu tam daf ci bok ñu xam ñu mëna jëflanté ak ñom en tant que ay nit yu am xel ni ñom ami pexé ni ñom jëflanté ak ñom ba duñ yak li ñi sat lolu ci liggéey bi la bok motax yalla boole ñu ak ay nafiq yent yalla muhammad wax né bo yak sul te jafélé te xam leen jafé na nga tak ñetti mantra ga bo leen féké ci ñom nafiq lañ ba ci ñëk moy lu mu wax du dëgg ñaar moy lu mu wax du ko def lu mu diggé du ko def ñettel bi moy loko denk mu lek ko loko jox loko wax mu wor la loko denk mu wor la mo xam ay kaddu la mo xam alal la mo xam responsabilité la soko ko denké mu wor la kon nafiq nakrina xam waye ñetti jikko ngi ni yo xamne yont bi neena koko fek te lolu hadith bobu hadith wër la imam bukhari mo bindina hadith wër la wala dedet hadith bi imam bi ma wax ni imam muslim moko bind hadith bi imam bukhari bind mi ngi ci kanam yent bi neena ko xamne lu mu wax du deug lu mu digge du ko def loko denk mu wor la koku moy nafiq nafiq nak lu naqare xam la comme ni da wax ni sourate baqara xam nga sourate baqara ñaar fukki aya ñoko ubbi ñaar fukki aya yoyu ñetti aya yalla dafa ñew di présenter yonent yalla muhammad yan xetu di ta am yan xetu nit ñu am xam nga sourate baqara moy alquran afa ngeen bal bi sourate fatiha moy alquran baqara mo firi alquran li dess ci alquran yeb sourate baqara lay firi lolu rahmatullahi alayhi docteur saïd hawa joxe na ci firni yu mat seuk yo xamne kep koy borom xam xam nang nga ko te moy ne alquran moy fatiha baqara mo firi fatiha li dess ci alquran yeb fatiha baqara lay firi motax bi mu ñewé ci baqara té moy bi nga xamé né julit bi ñaan na yalla ci jeexatul fatiha né ko yalla mayma sa système ma xam sa système social ba man ko dundu ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladhdallin yalla mayma ma mëna ragné sa système dundu sa dundinu sa système social ba man ko dundu ba bayyi fi système social tuba bi te moy al maghdubu alayhim waladhdallun tuba bi ñaar lañ yahudi ak nasrani nga ñaan ci fatiha yalla may la xamal la lan moy système social am ba nga man fe bayyi système social tuba bi ba nga waxe lol yalla yalla daf la orienter ci alquran na la zalikal kitab da nga bëgg dundu sama système social demal jangi zalikal kitab lolou mo bolé sourate baqara ak fatiha alif lam mim bu la nexé nga né signature la zalikal kitab da nga bëgg xam foy jangé sama système social ba bayyi fi système social toi bi demal jangi zalikal kitab moy baqara moy mo bolé sourate baqara ak fatiha baqara bobu bi yalla ñëwé ngir jangal ñu système social yalla daf ñoo ñëk xamal nit ñi ñan la ñoy ñan yalla na ñetti ni rek am ñi gëm yalla ñi wedd yalla ak nafiqi ñi gëm yalla yalla wax nañu ñoy ñan ci ñetti aya donc sourate baqara ñetti aya donc ci ñetti aya yi donc lañu wax ñan ñoy ñi gëm yalla ñi wedd yalla yeufër yi ci ñaari aya donc lañu wax ñoy ñan li dess ci ñaar fukk aya yépp ci sourate baqara nafiqi lañu wax ñoy ñan parce que dañu naqare xam so jele ñetti aya ak ñaar muy juroomi aya
nga gis ne fukki ay ak juroom yi ci dess yeb nafiqi lañu yalla jox ñoy ñan ndax liñ naqare xam kon nafiq ku naqare xam la yent yalla muhammad neena nak boko bëgge xam takal lu mu wax du deug lu mu diggé du ko def loko denk mu war la yent yalla muhammad wax ci hadith bo xamne imam bukhari mo bind ne hadith bobu hadith wër la yent bi ne idha duyyat al amanatu fantazir sa'a idha duyyat al amanatu fantazir sa'a suñu démé ba ko denk mu war la wajal len bis penc wajal len tukkit aduna aduna tukki na aduna tukki na wala bok legi aduna tukki suñ démé ba su ngeen démé ba ko denk mu war la so deke soko denké alal mu lek ko sonko deke so kaddu mu wer la soko waxe sa secret mu wer la soko denké ab liggéey mu wor la mo xam alal la mo xam ay kaddu la mo xam say confidence la mo xam am liggéey la dang ko denk am njangalé wala nga denk ko ben ministère wala nga denk ko jak wala nga denk ko ab tariqa wala nga denk ko am rew ko ci denk ci ñooñu du ko def nam waré mu dalay wor su boba yent bi neene préparer len légui aduna tukki té tukki té aduna nak du tekki forcément ñu lem dënd bi waye tukki té aduna mëna tek aduna bo xamné kenn mëna tujé dundati aduna bo xamné kenn mëna tujé dundati bismillah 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 mbok assalamu alaykum bismillah salam alaykum alaykum assalam wa rahmatullah assalam bu won bok sen mission bi bismillah ñi lay deglu wa waxtan wi man Ousmane Diop la tuddu wa seigne Ousmane bismillah wa ma ngi wote ci Côte d'Ivoire wa bismillah Diop dama def ñu def bismillah Diop wala parce que goor bi tay dafa genn bu am solo nga xamne dañu wajjon ci mbokk yi dëgg yi wajjon ko dem makk waaw ñoom escro dañu fi parce que loolu lañ ko mëna tuddé waaw nit ki bo ne ko apta nga ñu verser li mu waron na verser lepp té demul da fay nuro escro waaw faiblesse ci état gouvernement bu Sénégal ñe nak ñaaka dem gi warul mëna tax ngay wax wax ju doy war parce que man naam yalla tamit kuñu owul mak rek do dem deug la kuñu owul rek do dem te dal na deug so ben papa Alhaji Ibrahim Sakho ñu ma am ala taxul mak deug la wala wax na deug tañ la fay o rek nga dem deug la kon ñom comme ay julli nañ te demone siyar ji Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam dañu wara xamne rek dañ ñowul fofu rek malgré escro bi and na fi ñu xamne ku fofu deug la wala ko bo wu ñu nak motax erreur bi am ba ñu mën ña ak ou bien ñu mën ña escroquer ñu gëmé ko yalla rek ñu xamné rek mel nañ ni dem nañu deug la parce que amon nañu yéne bi te yéne bi mo upp solo deug la wala bo amul dara ci am yéne bi vraiment nek na lu rafet donc dal ñu ko muñ rek bu ñawé rek dañu ag fofu mais nak état Sénégal bu tol ni état islamique presque 95% islamique ñu am ay erreur yu mel non difa am dal état bi war na ci tek tankam gañi verser xal ñu xam ku ñuy verser parce que amna chef dotation bo xamne mak ñu ngi koy expliquer warul bo remplir nombre biñ la jox dang ko wara arrêter deug la kon do état Sénégal war na def pexé yépp léral nit ñi ñi nek ci biir di yaxal julit yi ñu dinañu ñi mëna liggéey ba rafet ñu bay ñu konté liggéey bobu loolu la amul dal mais situation bi am nañ ko tanté jërëjëf job jërëjëf légui ñoom li dañoo baax ñobé ni légui dañoo baax jërëjëf job ma tank sa mbokk ñobin mom donc kon mbokk yi deggu amna solo té bu féké deggu amut té moy woor waxuma deggu sax woor la wax woor moy luñu la denk nga sam ko budé ay cadeau bismillah
assalamu alaykum. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, yow lañu déglu. Ah dafa melni dafa mujj dag mbok mom ñu koy déglu. Kon il faut ñu déggu, déggu nak ci niveau yépp lañ ko soxla. Su déggu amul nak su boba aduna day tukki, tukkitel aduna nak du tek forcément ñu lem dënd bi, waye man na tek ñu nek ci aduna bo xamné jamm amatu ci. Jamm amatu ci aduna ju metti jo xamné dara du faju, dara du dox. Lolu man na jëmmal tukkité aduna juroom benelu ci ko bi nga xamné ku bëgg def finance islamique war nga ko jikko moy husnul khuluq moy rafet jikko nak ndax dañoo tannon ci jikko yu rafet yi ay jikko tuddu len ndax sen importance waye li am solo moy nit ki nak rafet jikko rafet jikko nak dafa am lu muy jur bu sa jikko rafeté dafa am lu muy feñé ci yow motax ñukoy sant ñep ba ca ñëk moy ku rafet jikko day yokku xam xamam ku rafet jikko day nango yokku xam xamam ku rafet jikko day xamné xamul lu bari defé né xam nga lepp ci ñaaw jikko la bok nit ku jikkom rafet lu mu xam xép ko ndax xam gi muy xamne lim xamul ëpp lim xam lum xam xép ko ndax xam gi mu xamne lim xamul mo ëpp su ko defé day nango jang day nango yok xam xamam ndax jang li suñu mbokk mi daan wax pap joxane jangi moy wess mais jang mom du wess jangi mom amna fu nit di tollu ko man mais jang mom du wess kon bok na ci rafet jikko nango jang Bismillah. Bismillah mbok. Ah. Kon ki nga xamne day def finance islamique compétence bi amone ba dugg ci finance islamique waru ci ayam dafa wara yok lepp luy yok compétence am xam xamam ci bir ak ci biti mo xam luñu ko jangal la wala luko kenn jangal war na jël Bismillah. Yalla na yalla kontane ka nga fexé ci am leneen lu bess luñ la jangalul lo xamné day dolé ko ci li fi nek bismillah allo assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh abdoulaye la ci Congo Brazzaville lay wote bismillah nek wa États-Unis man dina sel rek ni ngi legi waaw dañu fete am ni ko amé bax na xam ni sax yalla ko dina walu tugul deug la dañu ci dañay xam ni lo am rek bo jéré ci no xoy bay deug la yalla jé ci ni borom def lay laj sa loxo bi limu doon dugg sa tank bi limu doon def sa jëmi limu doon wax lo rek may résultat bu am solo bu nit wara yaakar deug la ko na ci ne ko nan
dafa bëgg rek jinn bu mu jox yaayam mo ta amay def ci ko neex mom li neex yalla gëna ne ko li neex yaayam rek moko neex enti neex ci ni borom est ce non la day war de dëgg na am xaj mu bari jox yaayam di solo ci walu ci def neex ne mom xamul sax ndax am am fiñ ko amé ci ni borom dëgg na walu bëggul lolu ay tiaxan la rek day naxa dañuy naxa rek dañuy naxate daw jerejef mbok mom wote États-Unis ñu koy am bok na ci rafet jikko kon nga fexé ba client yi am confiance ci yow confiance wolu la japp ne li ngay def jaar na yoon japp ne li ngay def ci sharia nga koy tek motax bismillah assalamu alaykum wa rahmatullah alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh man ma ngi tuddo Moussa Pam ma ngi Cameroun dekk bañu wax ci ka sama dekk nak Sénégal Madina Ndiadé bismillah Moussa waaw dama bëggon wax ci mbir yi nga xamné dañu dem té amuñu jot amuñu visa pour dem Makka ñu ci naqar deug la waaw borom bu ko yeesul muslim dafa né man dana anal iza yulfa bila ana faqat safaha al majnuna fil aql sahburi dafa né nit ke xamné dafa bëgg am teranga te bëggoy sonu koku day nuro ki nga xamné dafa dof waaw bu ci top moy Sénégal li nga wax rek mo am dëgg mo fa dekkul ndax Sénégal lu ko yaq moy njiit yi njiitu religieuse yi njiitu politiciens yi njiitu société yi Sénégal lu ñuy jàngal nit ñi moy fen ba Sénégal suñu royukaay doom moy ay film suñu royukaay doom moy ay waykat ay clip ay lamba lolu mo jitu Sénégal lolu nak fu mu jitt rek tiaxan mo fay nak bu boba rew mi du meuna dem ci kanam deug la bu ñu teggon Sénégal dafa am 95% de musulmans dafa wara nek dekk bi nga xamné république islamique lay doon du laïc na bu boba nak lolu lay wax xex bala ñuy wax ni ay peine de mort amna ay peine yu bari lu ñu wara xex bala peine de mort yi ñukoy joytu ñukoy waytu ñoñu teggnu ko ci islam dañ leen di amal ay ton rek mo tax ñukoy waytu mais ñi nga xamne dañu taxawal islam ñoñu wara jital Sénégal dañu dafa waron nek ben dëkk bi nga xamne ki nga xamne jangul islam jangul diine waru ko jitt waaw bu boba nak man loolu moy sama xalaat man ci gërem ñi nga xamne ñepp nga jëttu ma ngi leen di jëggal ci cadre yi ci fekk am lu ci ñagal amul ben problème waaw merci jërëjëf kon mbokk mom mu wax na xalaatam ci tom bi dafa bok ci rafet jikko kon pour kay liggéey ci finance islamique mu nek ko xamne ku ñew ci banque bi gis ko da nga rafet ci mom ñort ci cholam ci waxinam motax comportement bi agent finance islamique di am dafa bok ci finance islamique netali na len wala masna ko netali biñu démé égypte jamono yele di def formation ci walu finance islamique ñi doon formé ben bis dañ ñu laaj nañu dafa am ben banque islamique bo xamné bismillah allo salam aleikum wa rahmatullah aleikum assalam wa rahmatullah wa barakat oustaz dam jay ma ngi lay ziar bismillah yalla nangu ziar bi wala kan man le silay ba ma ngi lay wote bitim rew président ayokal tout sa cadre deguma li nga wax wa mané man le silay ba ma ngi wote bitim rew précisément France Marseille wa silay ba wa ba njay ma ngi contane ci émission bi et di la ñaanal yalna yalla sam la yalna ko bala bolé sam sa njabot ak mbolé mi nga xamné ñoy liggéey ci l'islam amin ba ak el hadj mohammed al-mistani amin ba
suñu jarbaat bobu nek France dafa melni communication bi dagana ñing ko djeglu parce que wax de yalla effort lañu def ñu nek bitim rew effort bu reuy lañu def pour top émission bi di ci woté di ci ñak seen xaliss motax ku ci dugg ba paré té li nga bëggone wax waxuloko danañu metti waye nak non lool non la bëri tédé kon ñettelu ñentelu tom bi woné rafet jiko ci agent bi nek ma ngi don netli information bima len don jox fele ci Égypte ci ñuy don formé di wax né dafa am ben banque bo xamné kiko jiti dafa def ben projet pour am financement bu ga dem ci bailleur yi pour ñu financer ko projet bi mu étudier ko ba mu jaar yoon mu dem ci ben bailleur won ko ko bailleur bi xol projet bi en tant que technicien ba xamné projet bi wax na rentable na li ci agent bi wax deug la kuko financer dana am rentabilité waye mu rejeté ko té boba fekk na mu am lum ko financer mu laaj ñu lan motax mu rejeté ko kenn ku ne wax lim xalaat mu ne li tax moy agent banque bi bi muy ñew ci waji dafa tak jaaru or jaaru wurus té goor dafa aram ci mom mu tak jaaru wurus ci sharia goor ci mom mu tak jaaru wurus bon bailleur bi ne agent banque bi agent banque bi bu sérieux won lim ñu bëgg def ci bopam la koy ñëkk té moy mu déppok sharia d'abord bala mo sakku ci ñun ñuy indi alal ji depp bismillah mbokk bismillah salam aleikum aleikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ci ñu sama la bëggoon wax waaw kok la kan la mam gor ndjay ba ma ko mam kura ndjay mam gor ndjay mam gor bismillah mam gor bismillah mam Mam Gor Ndiaye. Wa bismillah Mam Gor deug nañ la. Ni ziar baax baax. Ya ngi Yalla ni ziar bi. Ndiaye. Ma ngi contane ci monsieur baax baax. Jeur jeuf Ndiaye. Bada mère ma ngi ñaan Sénégal yépp ñu dool limi wax ndax lu am solo lay wax. Deug la Ndiaye. Sénégal mom mo manque bu baax baax. Deug la Ndiaye. Li bu ngi jëfëndiko rek Sénégal ci garam ngi. Deug la. Ko do rek mom danaka bu re bis Deug la kon bok na ci rafet jikko batay moy agent banque bi fexé ba mëna xëc ci yenen client yu bess ñu ñëw ubi compte ci banque bi ci ay jikkom yu rafet ci xam nu muy défé marketing nam ci comportement bu mu am bu mëna xëc ci ay client ay yenen client yu bess bok na ci li wone jikko ju rafet ci agent banque bi moy mu meuna dekkou concurrence yenen banque yi mu fexé ba bu banque islamique amé ci rew mi mu meuna concurrencer banque classique yi waaw nga xamné ñu bari danañ nango upp tej sen compte yi amone ci banque classique yi ñew ubbi compte ci banque islamique wala bok buñ ko tejul itam ñew investir ci banque islamique lu am solo la ci walu finance islamique té moy rafet jikko rafet jikko nak luñu santane la yalla nga wax ci surat fusilat man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bizallamin lil abid yalla ne ku def lu rafet sa bop nga ko defal ku def sa bop nga ko def man duma togn kenn ku ne resultat bi malay jox day deppok li nga defone ci ndjel ben nga resultat bi malay jox day deppok cause bi nga réunir muy tag yonti Allah Muhammad bam koy tag ko ci waxna ko batay yonti bi ku manono julli la ku manono wor la mbollem xetu jaamu Yalla bu Yalla santane yonti mo ci manono julli di waye bañ koy tag tagewuñ ko ci man gi man julli di ci julli ga ak wor ga ñing ko tag ci lim gëna rafet julli ñi ay jikko ben bi boy wa innaka la ala khuluqin azim am nga ay jikko koy waye
benen bi moy laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anitum harisun 'alaykum bil mu'minin ra'uf yalla di wax ni yonta yalla muhammad li tax nurowula kenn moy dafa gëna am yitte ci xéddu ci ñepp moy yitte jëm am ci jamm nit ñi mom rek ko am yitte jim am ci jamm nit ñi aduna al-akhirah mom rek ko am kenn dabu ko ci lolou la mané ñepp kon manéwul ñepp ci mané julli manéwul ñepp ci mané wor même bu fekke mané julle ak mané wor man na tax nga man nit ñi ci man ci amal jamm ci nit ñi waye li am solo moy yonti yalla muhammad dafa man ñepp ci jammal aduna nit ñi jammal nit ñi sen aduna ak al-akhirah nit ñi am jamm ci aduna ak al-akhirah ci la man ñepp yonti yalla muhammad mi wax ci hadith bo xamne imam haythami mo bind na werna na inna aqrabakum minni majlisal yawm al-qiyamati ahsanukum akhlaqan bu yame ñi may gëna jégé ci yeen té ñun ñëpp bëgg jégé yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ñun ñëpp bëgg dem aljina waye gëna buñ duggé aljina ba paré nak ñun ñëpp bëgg jégé kër yent bi yalla muhammad né ki may gëna jégé kër moy ki gëna rafet jikko ci yeen kon rafet jikko lu am solo la mu wax ci hadith bo xamné imam abu dawud mo bind na wërna né akmalul mu'minina imanan ahsanum ki gëna gëm yalla moy ki gëna rafet jikko kon rafet jikko moy tek gëm yalla donc kenn gënuma gëm yalla du wax bët bu set nga dégg ben defkatu safan bu melni man nga xamne guddem ak beccam ak yépp ci le ak lu len di xañ jamm lay nek su soko ko waxe mu nan kenn gënuma gëm yalla kenn gënuma nek julit yent yalla muhammad ne gëna gëm moy gëna rafet jikko yalla moy gëna jup kon gëm yalla du luñ munta xam gëm yalla du luñ munta xam ku ban ku gëm yalla ñu xam ko ki gëm yalla moy kan moy ki gëna jup ki gëna rafet jikko waaw yent yalla muhammad batay ci im hadith bo xamne imam ahmad moko bind innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq mu melni dafa xane suma bëgge teunk li ma fi taxa ñew su ngeen mako lajoon ma bëgg ko teunk ci ñetti kaddu du ngeen ma yagal duma len yagal moy yalla daf ma yoni ndax ma fexé ba nit ñi rafet jikko ma fexé ba nit ñi jup ñu laaj soxna aisha nan la yonti yalla muhammad melone soxna aisha ne yonti yalla muhammad nim melone moy ni alquran wax ni no la nit wara mel ñu laaj aisha nan la yonti yalla muhammad melone soxna aisha ne yonti yalla muhammad nim melone moy ni alquran wax ni nonu la ab julit wara mel kon koku moy yonti yalla muhammad li moy tombe yima tenkon ci jikko yi nga xamne kep ku beug liggey ci finance islamique war nga ko jikko wo mu nek jikko yo xamne warul dong ñi liggey finance islamique waye comme dama nekkon ci buntu finance islamique dem don ko teunk bi ci teunk ay tombe ba ag ci tombe bobu ma waron len teunkel nak tombe bu am solo bo xamne warul des gannaaw te moy ki beug liggey ci finance islamique wara xamne warta nurok ñep mais dafa wara nek ku ragneeku ci dinem ragneeku ci jikkom te ragneeku ci jikkom ragneeku ci dine mbokk julit yi yeen yi doon top emission bi jotaay bi nga tok bi ngeen tok diko top yalla bu mneen yalla nako yalla jappe muy jotaay jaamu yalla lu ngeen fi deg te muy yiw yalla na len yalla xewale ngeen man ko jëfé njumte yi nak mom da ngeen ñu ñaanal yalla mu jéggal ñuko rek te xamna bari na lool ndax dooma adama mom joom da ko yom rawati na ku melni man ndax yanti mo ne kullu ibn adama khata ba tu khata siratu mubalagha la dooma adama joom da ko yom kon njumte yi da ngeen ñaanal yalla mu jéggal ñuko bu ko defé ñu ñaan yalla kër gi yalla suqaliko ba émission yu melni man fe gëna yaatu bu ko defé jullit yi di ci jëriñu ndax bu kër gi soxaliko émission diiné yi soxaliko ndaw ñi nek ci technique bi di liggéey bu rafet bi ngeen di ci contane di ci bekk ay ndaw lañ am ay projet yalla na yalla sotel seen projet def leen ay mag te barkel seen dundu ma ngi leen jox dajé kon aljuma ji di ñew émission bi nak kum rek man nga ko dabbu dimanche ci 7h ci suba ba boba assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh له يعلم كل ما خفي فاجتنب الإثم الجلي والخفي
فكان ذا النظم على بحر الرجز ملتمشا فيه شدادا من عوز لعل فيه للنبي تبصره والله نسأل الهدى والمغفرة.